asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax dama bëgg def benn comparaison le faux prophète Mbacké Sakho gi nga xam ne day autoproclamé prophète yonent bi alayhi salaatu wasalaam defuma ko nag ngir lëkkale wala ngir méngale waaye dama koy def ngir attirer attention ñenn ñi nga xam ne si seen xel lañ dem na bañ topp Mbacké Sakho ci yoo xam ni da ko tere yonent bi ba pare dugal ci loxoom. buñ dikkee surat Tawba surat 9 boo dikkee surat 9 verset 40 dafa wax ni falaa tunziru faqad nasarahullah axraja alladina kafaru axrajahu alladina kafaru ثاني اثنين إذ هما في الغار يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم boo xoolee aaya bu doy waar la mooy dafa am histoire bu muy relaté boo xam ni xew na ba pare te suñu borom ni ñaar ñi nga xam ñu weddi yàlla bi ñu génni ñaar ña ñu nekk ci biir xuntuma te kenn ka di wax morom ja naan ko bul ragal ndax suñu borom mi ngi ànd ak ñun wax jooju ak action boobu maanaam jëf yonent bi moom la suñu borom nangu ba nettali ko ci alquran te bi mu koy def amul benn aaya bu mu sukkandiku ba def jëf jooju suñu borom moo ko digal te amul benn aaya ci alquran bu mu sukkandiku ba def ko bi ñu dugg ci xuntima amul benn aaya bu mu sukkandiku ba dugg ci xuntuma bi muy wax àndandoom ba naan ko bul ragal yàlla mi ngi ànd ak ñun amul benn aaya bu mu sukkandiku pour wax loolu suñu borom moo ko day ay ndeyam yoo xam ne si ci la topp ba sauvé suñu borom nangu jëf jooju daal di caché jëf jooju def ab signature ci jëf jooju daal di mel ni ku ni ko waaw góor li nga jëf kontaan naa ci biir naa la ko nettali ci biir alquran nettali jëf yonent bi ci biir alquran daal di ni yemu ca de yemul ci kontaan ci jëf ji daal di suñu borom wax ca suñu borom wax la mu teg ci jëf ja daal di wax ni ñu daal di dëgëral ak ay soldaar yoo xam ne si gisoo leen ko suñu borom daal di xëpp ak dal d'abord xëpp leen ak dal ba nga xam ne si kenn du ci ñoom du firfiri dañuy dal ànd ak seen sago mel na bu ñu tëddoon ci seen kaw lal di nelaw dal googu ñuy am suñu borom ne dal googu maa leen ko roof ba pare daal di leen dëgëral ak ay soldaar yoo xam ne gis nga de suñu borom àndul ci cachet àndul ci signature maanaam yemul ci signature yemul ci cachet document bi mais daf cee teg mu ni ma yónnee leen ay soldats yoo xam ne si gisuñu ko ay soldats yoo xam ne si giseesu ko soldats yoo xam ne yu nëbbu lañ yoo xam ne si saa bu dara mën na xew soldats yooyu ñuy génn intervenir kon fii lëkkaleel dundu Mbacké Sakho mi nga xam ni nee na prophète la yee lëkkaleel ak dundam ak lëkkaleel ay mbiram ak mbir yonente bi ba xam ban la ci suñu borom caché suñu borom ban la ci signé suñu borom kan la ci àndal ci ay jëfam yonente bi la suñu borom àndal ci ay jëfam ba def signature ci ab document def caché ci ab document ñaar ñi nag ñu ngi nii bu dee da ngay tànn Mbacké Sakho mi nga xam ni suñu borom amul fenn fu mu validé ay jëfam Mbacké Sakho ngi noonu bu dee da ngay tànn yonente bi nga xam ni suñu borom validé na fii ay jëfam ak ay waxam ba pare dëgëral ko ak ay soldaar yoo xam ne si giseesu ko bu dee yonente bi ngay tànn tamit desal ci yonente baa ngi nii ñu demaat surat 3 verset 159 foofu suñu borom dafa wax ni fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan ba mbir may jeexe wastaghfir lahum wasaawirhum fil amr ba mbir may jeexee suñu borom ni yonente bi bu dul toon yërmande ji nga doon na ci man fa bima rahmatin minallahi linta lahum bu dul toon yërmande ji nga doon na ci man ba waxante ci ak sa gaay yi kon day ñi la war ñépp dinañ la bàyyi dootu am kenn ku la war suñu boroom yërmande yonente bi document bi nga xam ni mooy présenté yërmande yonente bi suñu boroom caché ko te lii xew na ba pare suñu boroom jël document bi signé ko def ci signature am caché ko daal ni ko fa bima rahmatin minallahi yërmande jooju ci man nga ko doon ne linta lahum bu dutoon yërmande di nga jëfandikoo ak sa gaay yi te xam nga mbir mi avant muy xew amul benn ay alxuraan bu mu sukkandiku ba jëfandikoo yërmande jooju ba wax ak gaayam yooyu wax yu nooy ba suñu boroom valide document bi daal ni ko bu dutoon ak yërmande jii de dootoo am kenn ku la wër daal di signé document bi valider document bi ci wàllu yërmande léegi Mbacké Sakho ngi noonu
ak yonente bi Mbàkke